jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram Facebook. soxna si waaw génne yeewu na de jàmbaar yeewu na te yow ma xëy dem marché rek dal si benn maire bi day dambu kiccax loolu jàpp si oto nii da ko yóbbu Fuuta ma yebal ko maire bu dur ma 5000 ma jënd ginaar waaw ginaar moom mu ko gëyee lekk 3 ans ngi ne xaw ma 5 ans lekku ma ko man yàpp ma ko lekkee tabaski ba tabaski la moo tax moom matt moo xam naa di nga tétanos ma jënd ko doon duggal la ni xam indi nga togg ma tëdd nelaw nag noppalu ba 3 heures ma yeewu dugg si ginaar ga dugg yu baax. laay la yow koy sa papa xanaa sañul lii. sama papa lu mu sañul amul lan la lu xew. yow de sa papa moo fi ñëwoon di la seet fekk la ngay nelaw man de dama doon génn sax moom mu ni mi ngi fi demul fenn ma ne ko na la xaar ba nga yeewu ngeen añ ndeke moom dafa lekk yëpp bàyyi la. yow sama papa nga wax moo ñëw lekk sama ginaar dem sama papa du am ñetti kër di ko loué ni man du ma loué ndax doomam laa daa bëgg ma génn dem ñafe rayante dundal sama bopp ak sama njaboot moo koy def am sama las su ginaar paa bi dóor ko mais nag kitoo nañ non météo ma kitoo nañ ma ak moom léegi amatul ay waajur ak jur na laa kii kërti yëpp amatul léegi kitoo nañ ay morom lañ ma ak moom daf may def lu mu war a def ñuy xeex waaw léegi moom kitoo nañ nag ginaar bu lu mu la dóor waaw kitoo nañ ma ak moom. tey ngaa def nang est-ce que moom nekkul dalay seetlu rek xam nga ni moom da ñàkk lu mu jëndee ginaar est-ce que du dalay seetlu rek di la former ba xam. non testé wu ma de ngor la amul si ginaar problème bi loolu la tey saa yi ma ko gisoon léegi di ko expliqué mu ne ma non dama lay formé damay toj sa xol quoi parce que ma yor yëpp yaa ko moom su ma deewee yaa koy yor quoi il faut que ma toj sa xol formé la loolu la may wax waaw te ma ko dëfalee te fekk du loolu ngor la amul si ginaar waaw pour moom suqi sax moom kese moo war a seeñu quoi kenn warul seeñu waaw te gàllem ba fa demee ginaar duñ koy dóor chaque jour ginaar lay dóor wala ay xar ay yu xamul lay dóor te ko ñu koy saafal waaw yooyu yaa ngi nii gën nga toog ginaar xeetu ginaar gën na la xeeñ mu ñëw dóor lépp waaw bàyyi fi sax ay jatu laaf yooyu wala ay yax yu nu mën a seeñu garaawul ki doon nañu ak njureel bi moom wàcc na waaw damay gën si mbedd bi moo xam ne mu war a taw ñi xeex waaw léegi moom amatul dara. te ngaa def nang kii sa waajur la loolu ginaar jaru ko de mu daj ci yow ba nga nekkee xale ba léegi de xam nga ni moo ëpp ginaar xanaa dafa nekkul sa wërsëg rek. yow doo ma dimbali nga may waajur ak yi kenn xamul mais sa loxo setu si yow moom complice nga waaw parce que yow 20 ans nga dama ko si kër gi ñaari yoon nga fi mës a lekk ginaar 20 ans ñaari yoon bi mu nekk waroon nekk 3e bi te lekkoo ko waaw parce que paa bi tey rek la mën a ñëw xam nga sa loxo setu si waaw parce que da ngay dem gàlle paa bi mu lay bokkal ay xaalis affaire yooyu nga togg sama ginaar woo ko si pet mu ñëw dóor ko dem sécurité woo sama ginaar quoi dafa aussi sécurité bu war paa bi dóor ko dem yoonam mais coolu yi ñaar ñëpp suur si ngeen nekk waaw instant yi moom xeex ak yéen wala xulu ak yéen day yomb torop xuri lay xaar si yéen ñaar kenn xuri ma si rek lay xaar waaw amul yow sama jabar nga amul kii sama papa la waaw yooyu yëpp respect yooyu yëpp jeex na voilà te yow da ngay caaxaan sax yow da ngay caaxaan waaw sa bopp bi moo amul ndox parce que yow war nga xam ne balaa ngay lekkaat ginaar yow si kër gi sa loolu daa am bak waaw loolu nga boot noonu si ginnaaw daa am bak ñuy fay ko bourse mu ñëw ne yaay toggal ginaar waaw ceeb kay cax dëxi na la ndar rey rek. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram Facebook.